Mesdames et messieurs, un événement de taille, un événement exceptionnel et grandiose. La Braise Restaurant Bar vous présente spéciale soirée Demba Ba. Demba Ba, le halpulaar des artistes, l'homme à la voix magique. ñun ñëpp nañ àndandoo daal di koy waaj le 27 décembre 2025 à partir de 22h foofu ca La Braise. ana fans yi ba waaj ngeen Demba Ba moom noppi na le golden boy de sa génération, l'homme à la voix magique. ànd ak staffam di leen xaal foofu ca La Braise Restaurant Bar, route du front de mer près de l'hôpital Grand-Bourg. yow mi bëgg a passer ses réservations mën nga woote ci 78 441 35 72 wala nga woote ci 77 687 25 08 77 258 89 07. billet yaa ngay jeex prévente 2000, jour J 3000, VIP 5000. Demba Ba àndandoo ak groupe Nay Leer daal di bégal fans yi le 27 lay doon foofu ca La Braise. bés bi nag mu daal di koy jagleel Série Aïda ñu gën ko xam ci As borom Espagne.